topp mooy coow li nag bari na ci Korité ren gi mais ndéwénati leen Seydina Ousmane Sonko ndéwénati leen Diomaye ñaari leader yi beneen bi ñu ñëw ci coowal imaam yi am na xale yoo xam ne ñu ngi ping pong imaam yi mooy ñi doon xutba daaw ak xutba ren yi ute na parce que daaw heure bi Diomaye mu ngi prison Ousmane Sonko bi ñu barricadé këram ñu ci bëri participer wuñu woon ren nag seen wax ji nii la dépôt nii la waroo da ngeen di jëlale nag te di jéggale di fàtte am na yoo xam ne fàttaleku xoloo lay indi fàttaleku lu ñaaw lay indi te ñun jàmm rek la ñu xam bu leen sulli yu baree bari bu leen fàttaleku lu baree bari faare leen finta mel ni dara xewuloon dara amuloon lépp ci fair play ni ko Seydina Ousmane di wootee reetaan ñu dëpp carte gi jàll ci leneen beneen bi ci topp mooy imaam yi kon su ma comprendre bu baax ñoom dañoo amoon salaire parce que ni ñu waxee xaw ma 50 euros 50 euros léegi nag alalu réew mi moom duñ leen ko mën a jox waaye